man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppagu waaw ñun ñëpp dof lañ waaye yow ndëpp nañ la moo tax ba fii ñu toog nii lépp luñ bëggoon daaw rek bëgg nañ lu ko ëpp ren te lépp dafay dellusiwaat ci yow ñu ñëw ànd ak suñu waajur yi suñu papa Jim Tunkara mii nekk imam teewal fi mboolem magi Tëngéej ak Cheikh Baye Diouf mii nekk coordinateur mboolem muqaddam yi ci département Tëngéej ci commune Ansaaru-Din waaye li tax ma njëkkee leen rek dañ di ay mag waaye ñu ngi ànd ak président Ansaaru-Din muy Mody Diong jëngi nii ci département bi yëpp su ma tuddee ñooñu tudd coordonnateur si Alioune Sow mu xam nga ko danaa tudd ci jigéen ñi kenn rek yu bari ñi ci des ñu Seyda Thiabakoro di sët ci mais Roqiyata Niass di suñu maam El Hadj Babacar mu ngi ci mbooloo mooy présidente commission féminine département Tëngéej ñu ñëw fii ngir yu bari waaye ñu ñëw fi ngir gàmmu Tëngéej mbooloo mii di mbooloo moo xam ne mbooloo ñu lu bëgg lañ di ay mag di ay gone di ay góor di ay jigéen ñu nekk mbooloo moo xam ne dañ laa hóolu ci seen xol yi dañ laa yaakaar ci seen jikko yi yàlla may la jikko joo xam ne dafa ñoo doy sëkk wëlis leneen nag yàlla moo ko dogal ñu ngi koy nangu ñun di ñaan yàlla mu saxal ko tànn gii it mbooloo mi yëpp ñoo ko dajee tànn la ngir nga teewal ñu ci gàmmu boobu def daaw nag bi ñu ko defee amul fu àddina bi ne rek fu ñu nit ooweewut wax ci gàmmu loolu nag responsabilité bu rëy la ci ñun pour ren ñu mën a egg fu ëpp fekk eggoon daaw di ko eggali man wóor na ma ne sa ñaan yi la soo ñu ñaanalee yàlla te dénk ñu lépp luñ bëgg danañ ko xam te yaakaar nañ la ci mbooleem xel yu rafet yaakaar nañ la ci mbooleem loo ñuy digal ñu def xam nañu mbir mii seen ab tool la dañ cee nekk ci benn barab di leen ci wuutu waaye lépp ci seen digal ci réew mu taxit ñun ñaan la yàlla nga yàgg fi loolu rek mooy suñu ndam ñun te boo fi yàggee suñu njëriñ la ñu ñëpp dana ko yàlla ñu ñëw nag ngir indi la carte yi nga xam ne defaroon nañu ko te lépp ñu doon ci déggante ak yow mu jaar ci sa doom Cheikh Mouhamadoul Habib mii nga xam ne mooy suñu bunt ci yow ñu ngi ko ciy gërëm parce que dara jafewu waxtu wu ne rek buñ xasee wax amatul benn soxla lu liñ bëgg daf sotti ñu ko ciy gërëm bu baax a baax ci sa kanam ñëw nag ngir nañ fi ñëwee woon daaw muy waajal gàmmu gi te yaakaar nañ la ci lépp lu ko war a taaral comme ni ma ko waxee bëri na ci àddina bi ñoo xam ne buñ déggee ne Cheikh Mouhamadoul Mahi moo ñëw Tëngéej danañ ñëw loolu moo tax suñu ñëw ren bii dana uute ak bu daaw bi li muy uutee mooy daaw booba dara xewu dañoo xamul ay yaakaar yu rëy te yàlla dëggal ren nag dañ fee ñëwee ak xol boo xam ne xamul lu ci sikk lépp dafa mat te lépp yaakaar la te dereti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga te du loolu rekk sax moo tax ñu topp la li tax ñu topp la mooy ni nga mel ni la yàlla def loolu du ma duddal ci kàddu yi xam nañ sa temps bëri ñu ñëwoon indi carte yi pour jox la ko ngir mboolem koo xam ne mi ngi ci dëkk bii yow yaa ñu gën a xam ñan lañ ko war a jox ñu teg lépp ci sa loxo xam nañ ne daal soo ñu digalee te dimbali ñu liñ bëgg danañ ko xam lii mooy carte yi nga xam ne moom lañ defaloon moo nekk nii yooyu nii lañuy carte lii itam mooy suñu kër lu yalwaanoo kaay dañ koo joxe joxuñ la ko pour nga xam nañu yow li la yàlla jox na la koo pare waaye ñun ñoo soxla
te xam nañ ne soo ko gërëmee buñ fi jógee suñ lépp dina xewee may gën a wax nag nga ñaanal ñu yàlla ci mbooloo mii yàlla gën a dëppale seeni xol ñu xàndoo ngir yàlla ak yonent moo doon cosaan ak mbir yi yëpp nag loolu lañ lay ñaanloo yàlla mu sax soo ñu ko ñaanee moom beneen bi may ñaan te tëj sama kàddu mooy ñi ngi ànd ak waa communication nga xam ne mboolem gàmmu gi ñoom ñoo koy communiqué su fekkee ne ci liñ bëgg ñu di la ko ñaan mooy buy ñaari baatit nga sànnil ñu ko muy xoote boo xam ne àddina bi yëpp ku ko gis rek daanaka loolu dana ko gën a xemem loolu nag dañ koy ñaan nga defal ñu ko kàddu yi may wari ko foofu gërëmaat la santaat la ñaanalaat la yàlla du fan ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaye ñu ngi leen dokkeel ci ànd mi nga xam ne yéen a ngi ko ànd mboolem mi mbokk taalibe ñu nekkee Rufisque Ansaar Diine yeneen bànqaas yi fi nekk ci daayira taalibe Baay ngeen ànd pour jëmbal bés boo xam ne bés yi jàng la bés yi sikkar la bés yi ziyaarante ngir yàlla la bés yi dimbalante la bés yi beesal pas-pas la bés yi dëgëral kóllëre la bés yi jokkale mbokk gi bés yi sof ci taal bi nga xam ne du fay muy taalib Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu sant yàlla rek dañuy def ñun ak yéen yëpp ndax ñëpp a ngi yëngatu waaye ñëpp garanté wuñ nañ ci yëngatu ñu jëm ci yàlla la ñuy yëngatu waxtu wala sa yoon réeree nga tegu ci yoon yi nga xam ne wér na ne yoonam leer na muy yooni Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dara desul lu may gën a yokk itte ji rek continuer dox bi yoon la woo xam ne ku ci topp da nga àgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la topp bu ñuy gàmmu it dara lu may jàngaat luñ mën a xam lu bees ci di yonent sallallahu alayhi wa sallam luñ mën a fàttaliku ci luñ xamoon luñ mën a dëgëral ci lu ñuy teewloo toolu yu àddina ak yu àllaaxira yëpp mu ngi ci am ngeen digal bi te mbir min alaamaati izni taysir bokk na ci mandargaay yi ndigal nga am jàppalal ci la nga bëgg a def yàlla ñu àgg ci bés bi dugg ci jàmm ngeen ci jàmm képp ku fay ñëw yàlla nga ñëw ci jàmm daal ci jàmm yàlla gën a sàmm mbooloo yàlla gën a takkee xol yi yàlla yokk suñu mbëggeel ñun ak yéen ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te mbëggeel ci moom bu yokkee mooy mbëggeel ci yàlla ak yonentam ak mbëggeel Cheikh Tidiane dafa yokk mbëggeel ci moom bu yokkee mbëggeel ci nit ak nit sax dafa yokk ndax boo bëggee bàyyi radiyallahu anhu loo xoolati lu baax rek moom nga doon seet luy safaan rek sa itte mooy def ko muy lu baax loolu mooy liggéey mbooloo xam ne yàlla mbooloo tànk yi ngeen ñëwee delloo ko yëkkati kuy dara ci si pekk bàkkaar lépp lu ngeen naar ci bés bi yàlla ko yàlla yombal képp ku leen di jàppale yàlla ko ci yàlla jàppale képp ku leen di dimbale yàlla ko yàlla dimbale xam ne yàlla gën leen dimbale yéen ci seen bopp ba nga xam ne ku leen di fekk si dafay fekk si lu pare dafay fekk si ñoo xam ne xam nañ ne ñii bu ma bokkee mu baax bu ma bokk mu baax yàlla defal leen loolu ko ci mboolem yëngatu wala mboolem ñu xiir ci li bëgg ak ci gërëm yàlla wattul ñu kàndoo yi def ko mu yàlla ci yàlla barke Baye radiyallahu Cheikh Ahmad Tidiane bismillah آمين يا ربي آمين يا ربي ما شاء الله yow nag dox buñ ndëpp nga man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppal ko waaw ñun ñëpp dox lañ waaye yow ndëpp lañ la
la